أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فتبارك الله mbokk yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu si nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi fa tabarakallahu mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci thème bu ama am solo te moo di waxtaane kan mooy Cheikhuna Tijani fa tabarakallahu mu mel ni dañoo nekk ci weeram moom Cheikhuna Tijani ndax waxoon nañ leen si sunu waxtaan wi weesu ne leen ci weer wi si la jotee woon moom Cheikhuna Tijani maqamam bu mag boobu di maqama alkatmiya waykat ba ne woon maqamahu almaktumu an kulli alwara siwa nabi ma waraahu wara fa tabarakallahu kon xam naa dañuy ñëw rek fi nga xam ne fi lañu tegoon sunu baaraam ñu tàmbalee foofa mu mel ni ñu ngi woon ci waxi Cheikhuna Tijani ji mu wax ne qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun adama ila nafxi fi suuri Cheikhuna Tijani nee na sama ñaari ndëggu teg naa ko ci kaw loosu bépp waliyu yàlla la ko dalee sa aadama ba kerek ñuy wal bëfte gi fa tabarakallahu waxi Cheikhuna Tijani jooju nag moom la sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu jël woy ci tabarakallahu xaraf bu nekk mu def si qasida qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun adama ila nafxi fi suuri sama Mawdo moom la jël xaraf bu nekk mu woy ci qasida tàmbalee ko ci qutbi ala al aqtaabi gayra mukaddabi id hakada anba nabiu fa saddiqi sama Mawdo ne qutbi sama ngënk mi di Cheikhuna Tijani ala al aqtaabi kawe gi nga xam ne moom la kawe mboolem xutbu yi loola gayra mukaddabi duhumu lu ñuy weddi bu la neexee it nga firee ne xutbi sama ngënk mi sama xutbu bi ala kawe na al aqtaaba mboolem xutbu yi mboolem ngënk yi te loola gayra mukaddabi duhumu lu ñuy weddi boo ko ci firee rek day dem baax na tabarakallahu sama Mawdo ne sama xutbu bi di Cheikhuna Tijani kawe na mboolem xutbu yi te lii ma la wax nag nekkut loo xam ne lu ñuy weddi la wax ju dëgg la moo tax mu ne ndax hakaza nii ma la ko waxee an ba la solo ko annabi u yenant bi kon nag fa saddiqi dëggalal wax jooja nee na nii ma la ko waxee noonu la ko yenant bi sallallahu alayhi wa sallam waxee Cheikhuna Tijani mboolem xutbu yi moom mooy ki nga xam ne moo leen féetee kaw moom mooy mumiddul aarifina moom mooy ki nga xam ne mooy tëbbu mboolem gaay yàlla ya moom Cheikhuna Tijani mooy imaamul awliya yi kon xutbi ala al aqtaabi kon gayra mukaddabi loolu duhumu lu ñuy weddi ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee sama Mawdo ne boo bëggee noppalu kon dëggalal wax jooja mu teg si moom sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne Cheikhuna Tijani mooy dillilu dillilin manaarun laaxibun niiraanuhu tahdi li kulli muhaqiqi sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na Cheikhuna Tijani mooy dillilu dillilin déggal sa maam Mawdo dillilu dillilin dillil min ad-dalil dillil min ad-dalal moom Cheikhuna Tijani
mooy tettalaa konu aji sànku ki nga xam ne dafa sànku walis yoonu njub bu toppee Cheikhuna Tijani dana ko tettal yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub moom Cheikhuna Tijani daal képp koo xam ne sànku na topp ci gannaawam tabarakallahu dana la teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub mooy dillilin mooy tettalaa konu aji sànku walis yoonu njub moom Cheikhuna Tijani ba tey sama Maodo ne manaarun mooy soorol bi nga xam ne laaxibun aji leer la mu mooy soorol bi nga xam ne dafa leer naññi niiraanuhu safaram moom Cheikhuna Tijani tahdi day gindi li kulli muhaqqiqi ñeel képp koo xam ne aji dëggal la mu képp koo xam ne gëm na Cheikhuna Tijani tabarakallahu topp ci gannaawam moom Cheikhuna Tijani tabarakallahu dana la gindi teg la ci yoon wi gën a jub moom Cheikhuna Tijani dana la gindi teg la ci yoon wi nga xam ne moo lay yóbbu ci yàlla kon niiraanuhu tahdi li kulli muhaqqiqi da nga bëgg daal yegg ci yàlla toppal Cheikhuna Tijani sama Maodo ne maada taqulu li sayyidin ashaabuhu sahbu alladi narjuhu yawma almaqlaqi sama Maodo ne maada taqulu ana lan ngay wax li sayyidin ñeel sang ba nga xam ne ashaabuhu ay sahaabam ay taalibem sahbu alladi ñooy sahaabay ka nga xam ne narjuhu danañ yaakaar ko yawmal maqlaqi kerek bisu njàqare ga kerek bisu tiitange ba kerek bis bi nga xam ne mooy bisu njàqare ga nga xam ne kenn rek la ñuy yaakaar mooy sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikhuna Tijani ay taalibem ñooy taalibey sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon cheikh ashaabuka ashaabi wa fuqaraauka fuqaraai moo ne ko woon say sahaba say taalibe ñooy samay taalibe ñi nga xam ne dañoo aajowoo jëm ci yow ñooy ñi nga xam ne dañoo aajowoo jëm ci man kon Cheikhuna Tijani boo toppee ci gannaawam rek topp nga ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo doonee taalibe cheikh doon nga taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ba tey sama Maodo ne inni bi ahmada maw'ili wa wasilati xisni aluzu wala axaafu bi mubriqi sama Maodo ne inni naka man aluzu danaa wéeru ci kan bi ahmada ci ahmada Tijani sama Maodo ne comme que Cheikhuna Tijani képp ku topp ci gannaawam rek topp nga ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo doonee taalibem doon nga taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon inni bi ahmada maw'ili wa wasilati xisni aluzu wala axaafu bi mubriqi sama Maodo ne inni naka man kon aluzu danaa wéeru bi ahmada ci ahmada Tijani moomu nga xam ne ku wéeru ci moom rek wéeru nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maw'ili mooy sama wéeruwaay moo ma doy wéeruwaay wa wasilati mooy sama jotlikuwaay xisni mooy sama tata wala axaafu duma ragal bi mubriqi ci jann aji melkat gannaaw bi nga xamee ne daal wéeru naa ci Cheikhuna Tijani sama Maodo nee na amatul dara lu may ragal fa tabarakallahu mu teg si ne yaa man yarumul yawma sha'wata sayyidi la tabghi zubdan min halibil aynuqi sama Maodo ne yaa man yarumu yow mi nga xam ne yaay sàkku al yawma tey sha'wata sayyidi jot lefu sama sang di Cheikhuna Tijani la tabghi bul sàkku zubdan bër min halibil aynuqi tukkee ci meewu naaga nee na yow mi nga xam ne yaa jug ne da ngay sàkku jot lefu sama sang ba Cheikhuna Tijani yow mi jug ne da ngaa bëgg jot lefu Cheikhuna Tijani nee na ngalawaay bul jéem a sàkku bër ci meewu naaga gis nga bër nga bëgg koo génne ci meewu naaga na mu jafee jot lefu Cheikhuna Tijani moo ko gën a jafe Cheikhuna Tijani raw na amul kenn koo xam ne mën naa jotati lefam moom Cheikhuna Tijani ndax hada alladi damina rasulu li rahtihi daka damanu ala kalamin musaqi sama Maodo ne hada kii alladi mooy ka nga xam ne
damina wallul na ar rasulu yenentu bi li rëhtihi ñeel giiram ga ñeel mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ca gannaawam zakat damanu boobale warlu boobale garanti ala kalaamin aji nekk la ci wax joo xam ne musaqi aji dëgër lam tabarakallahu moom cheikhuna Tijaani mooy ki nga xam ne mbooloo mi topp ci gannaawam dañoo am garanti te garanti googu nag dafa nekk ci wax joo xam ne wax ju dëgër la tabarakallahu xam naa kon sunu waxtaanu tey dañ koy yemale foofu lépp lu ci leer la rek ci yàlla la lu ci dëng nag sun gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh